voilà mais cependant dafa am benn live bu ma gis bu Tata Fatoumata Fouta Tampi def ak benn xale bu góor à propos de la journaliste Aïssatou Dione. alors man tout d'abord dama bëgg wax Tata Fouta Tampi ni ko man Tata Fouta Tampi li may wax nii c'est pas pour rentrer en clash avec toi du pour clashante ak yow du pour xuloo ak yow du pour nga jox ma jottali la ñuy xeex ak xiiro du pour man ak yow parce que déjà je pense que yaa moom ak fuuf ok peut-être sama moromu yaay nga I don't know donc man dama la ji respect mais dafa am loo xam ne man rafetluwu ma ko parce que bu Cheikh Yérim Seck takkee Astou Dione loolu Cheikh Yérim Seck Astou Dione la bu Astou Dione ak Cheikh Yérim Seck divorcé wee loolu Cheikh Yérim Seck ak Astou Dione la Cheikh Yérim Seck bu takkee Astou Dione fekk fa ndaw loolu Cheikh Yérim Seck ak Astou Dione la yow Fatoumata Fouta Tampi jigéen nga yow waroo sax nangu que ce soit politique ou apolitique waroo nangu sax yow détail boobu di ñëw ci sa live nit di fa live naan Astou Dione parce que si Cheikh Yérim takk amul ndaw yow waroo woon sax nangu loolu xam nga pourquoi parce que yow Fatoumata Fouta Tampi da nga am doom te ñun ñii ñëpp gis nañ sa doom ni mu la traité ci réseaux sociaux yi ñun ñëpp gis nañ ni sa doom Caba ni mu lay def ci réseaux sociaux ñun ñëpp gis nañ ko te man mii naqarul naa ko ba Caba génnee fii di wax ak yow lu nekk mu yekk la man génn naa ne Caba ndey du morom te ndey du mës a doon morom gis nga ndey bu doon tux ak mandi ka naan daggan na nga jël ci sa xaalis jëndal ko jox ko parce que ndey du morom képp ku fi bëgg a raw def sa ndey morom barki Seydina Muhammad jëlal gaal gi demal Nicaragua dañ lay rapatrier yow jëgal gaal gi demal Nicaragua dañ lay rapatrier ak foo mën a dem ci àddina ak koo mën a waxal ndey du morom ndey dañ koy jaamu ndey dañ koy tarbiya ndey dañ koy bégal ndey dañ koy teral mais li la Caba def ci réseaux sociaux yi man maa njëkk a génn wax ni Caba amoo respect ci sa yaay te vie bi ma bëgg a vivre noonu vie de man nii maa ngi nii j'ai 30 ans ici c'est chez ma mère maa ngi am 30 ans maa ngi sama kër yaay sama kër dama ko tëj bi nekk Ngor Almadi dama ko tëj ñëw toog sama kër yaay pendant 1 an maa ngi sama kër yaay dama jógee voyage janvier ba tey maa ngi sama kër yaay parce que dama nekkoon début de grossesse ma toog sama kër yaay wusin naa sama doom am na 2 weer mais maa ngi sama kër yaay parce que man wóoluwuma kenn ci sama bopp ci sama biir ci samay doom lu dul sama yaay léegi man su ma gisee Caba une fille de 18 ans même pas 18 ans xaw ma 18 ans déjà 18 ans yow Caba mosoo sëy nga bokk sa doom déjà dañ la ëmbal dañ la biiral parce que sëyoo li fi am la ñuy wax sëyoo dañ laa biiral yow ñu biiral la Caba ñu biiral la ñu jël sa doom sànni ko xaw ma foo ko sànni toog ci réseaux sociaux yi di def ay mèches ak kii Caba amoo noonu tu n'as pas de nom et puis yow man li ma la waxoon laa lay waxaat Caba rapproche-toi de moi ma fay la formation nga dem nga di jënd sa formation ndax nga mën a liggéey Caba yow rafetoo Caba du taat Caba du ween Caba du éloquence Caba amoo lenn loo xam ne yow tey góor mën na la gis bëgg dañ lay fooye tu es un ballon de ping-pong tu es un joujou tu es un jouet tu es un yo-yo et malheureusement ta jeunesse te donne une fougue malheureusement c'est avec ta jeunesse que tu penses que bu adduna bi wàccoon di nga ko téye mais Caba noo mel ba yow nga war a mën jël sa appartement nekk ci cité Mista bi ba ñëpp xam ne yaa ngi cité Mista di fa def lu la neex di chicha def lu la neex mais là c'est ta vie on s'en fout mais quand ta mère s'attaque à des gens qui n'ont rien demandé moi j'ai le droit de m'attaquer à quelqu'un qui est proche d'elle et ta maman ne doit pas parler mauvais des gens parce que moom sa yaay am na lu ko doy muy doomam Fatoumata Tampi nit ñi waxuñu ko dëgg dañ ñëpp la seetaan te man nag bëgguma dugg en guerre avec toi parce que man ragaluma la maa la dàq wax maa la ëpp fit maa la gën a sañ te foo ma woo ma wuyu si la mais autorité yëpp kenn nawloowu la ñëpp la seetaan parce que en fait on te comprend pas tey yaa ngi fii te attaqué nga ku nekk yow bàyyiwoo kenn mais anyway ça c'est toi mais encore une fois je ne cherche pas à rentrer en guerre avec toi parce que c'est pas ça man taluma loolu mais simplement que quand je t'entends parler de Astou Dione et de sa virginité dans ton live moi je me dis mais attends où va le monde yow tu ne vas pas de virginité yow amoo koo war a xas si ndaw ndax sa doom bi nga jur amul ndaw parce que ëmbal nañ ko te yor na doom te yaa ngi yor sa sët kon lan ngay xasee doomu jàmbur ne ko amul ndaw même bu ko jëkkëram waxee danga waroon woo Cheikh Yérim ne ko Cheikh Yérim lii du sa wax
Cheikh Yérim Seck li mu def dafa juum parce que warul woon toog di wax ak qui que ce soit nag Astou Dione amul ndaw franchement loolu sa secret la yow ak sa jabar ba ngay takk Astou ba ngay gis Astou di ko bëgg ñun ñi ñëpp kenn fekkeewu suñu yoon nekku ci man sama yoon nekku ci yow ak kii Astou Dione parce que man Cheikh Yérim on se connaît très bien Cheikh Yérim Seck je te connais très bien je te connais plus que bien je te connais assez bien je te connais trop bien te su ma waxee beaucoup de personnalités seront impliquées mais du ma wax parce que tu sais je sais et mon ex-mari sait c'est à toi tu sais je sais Ndiaw Fall sait tu sais je sais et Ndiaw Fall sait tu sais je sais et Ndiaw Fall sait et je répète tu sais je sais et Ndiaw Fall sait et si je parle Cheikh Yérim je parlerai avec des preuves parce que ce qui s'est passé non seulement ça entache l'image d'une personnalité qui a eu avec une personnalité donc moo égalé tu sais je sais et tout ce qui s'est passé en transition là j'étais là j'ai vu je sais et j'ai toutes les preuves et je sais et ça va aller très loin donc pour ne pas qu'on arrive dans des débats houleux dans des tu m'as dit je t'ai dit parce que je suis pas dans ça pour ne pas que j'expose des preuves et que me génne un secret d'État vous avez intérêt Cheikh Yérim Seck et toute votre clique là à foutre la paix à Astou Dione et quand je dis foutre la paix c'est de lui foutre la paix parce que li ma xam bu ma ko génnewee Cheikh yow doo ci set Ndiaw Fall doo ci set man sama yoon nekku ci parce que man tëgguma ko I don't give a damn te fu ma woo ma wuy si leena je connais mes droits je suis instruite te tiituma ragaluma mais li ngeen def su ma ko waxee barki Seydina Mohamed yow du ma wax sax Cheikh Yérim Seck parce que je te respecte encore une fois et je n'ai pas d'animosité avec toi mais foutez la paix à Astou Dione qu'elle soit vierge ou pas on s'en fout on s'en fiche il y a beaucoup de filles qui sont vierges ici et néanmoins dans leur mariage même après leur mariage elles s'amusent à aller voir ailleurs Astou c'est une fille qui se respecte qui travaille elle est journaliste elle représente le Sénégal elle travaille musuñu dégg la pauvre dans aucun débat Astou ne parle pas Astou ne réagit pas Astou elle se tait et moi je n'accepte pas qu'on fasse subir à une femme qui n'a absolument rien demandé une certaine forme de comment dire de maltraitance physique ou morale du ma ko nangu maa koy waxal ba mu neex te di ma xam dafa bëri encore une fois Fouta Mata Ndiaye tampi nag yow boo bëggee boo amee loo bëgg a gérer yow en tant que kilifa jëlal sa doom caba génne ko ci seen mixa yii yóbbu ko sa kër Fouta Mata tampi teel sa doom ji yow yom nga sa doom boo war a régler ndax yaa ko jur caba yaa ko ëmb juróom-ñeenti weer yaa ko wasin yaa ko puus lii boo ko defee yow li nga def sa ndey doom la la caba di def loolu ñëpp di mën a wax teel sa doom ji nga yar ko caba weesuwul fu ñu koy jëlee yar mokk ko caba su ma nekkoon magam dama koy duma ba muy bëgg a dee donc ngay jël ay live naan ay Fatma kii ay Astou Dione amul ndaw ça c'est pas ton problème Astou Dione elle fait ce qu'elle veut avec qui elle veut d'accord elle a elle-même sa propre moralité elle gère ses problèmes principaux si elle a voulu divorcer avec Cheikh Yérim certainement que li mu gis ci Cheikh Yérim doyu ko et moi je ferai pareil si je me marie avec un pauvre type et je me rends compte que c'est un pauvre type mais putain je te fous à la poubelle pourquoi rester avec un pauvre type pourquoi rester avec un homme qui n'a pas de valeur pour faire quoi yéen da ngeen di jaawale illettré ak intellectuel kenn du ko téye ci ay ñàkk fayda soo bëggee jabaru intellectuel da ngay am tu dois être à la hauteur d'accord tu dois être à la hauteur de cette femme là quand tu veux une femme soumise va choisir une analphabète quelqu'un qui n'a pas fait les bancs kooku noonu loo ko wax day toog mais jigéen bu jàng da ngay wax A plus B mu ne la B plus C 1 plus 1 mu ne la 2 parce que dafa jàng et nos parents ont payé cher pour nos études pour que nous soyons des femmes soumises à une soumission qui est inconsidérable on veut être des femmes soumises d'accord mais soumises à la limite du possible et soumises dans la vérité soumises dans l'égalité on va dire ça comme ça mais soumises à un monsieur qui n'en vaut pas la peine soumise à un mytho soumise à un voleur soumise à un whatever no we say no that's it man bañu ma ñu compter ma 10 sëy I don't give a damn mais li ma bëgg dinaa ko am parce que man nekkuma ci genre jigéen ñoo xam ne dañuy toog ci sëy à cause de la société c'est pas possible ça chauffeur bi ñëw na vous êtes dans le mariage à cause de la société parce que su ma tasee dañuy may ree dañu may lii we don't give a damn
Since you can pay your bills, since you can take care of your family, since you do whatever you want in your own pocket, what the fuck are you doing? On se dit la vérité. On souffre en fait. Appelle-moi Mali et allume-moi le trou ventilo là. J'ai chaud moi. Faut dire la vérité. Vous nous torturez, on est torturés. Et quand on décide de quitter, là vous nous insultez de pute, elle n'est pas une fille bien. Quand tu épousais Astou Dione, chérie Rimsek, est-ce que tu l'as traitée de pute avec tes amis? Non. C'est une fille bien, non. Donc pourquoi quand elle est partie là, maintenant tu la traites de pute, tu la traites d'une fille qui n'était pas vierge, moo tax nga bàyyi ko et tout. maa leen ëpp coow fuuf xale bu góor bi ko doon wax chérie Rimsek Fatoumata Tam maa leen ëpp bruit fuuf sama coow du yem. Allume-moi ça. Le chauffeur il est venu. Le chauffeur il est venu. maa ngi ëpp coow fu man sama coow du jeex et je sais de quoi je parle. Je n'invente pas, je ne raconte pas, je ne diffame pas. Et si on me pousse à bout, je ferai de mon mieux pour vraiment afficher toute l'histoire sur la toile une bonne fois qu'on est réglé. Je ne supporte pas qu'on s'acharne sur cette fille. Elle n'a pas voulu d'être. Elle ne veut plus de toi, chérie Yirim. Chérie Yirim, c'est pas la peine de créer un groupe et de l'insulter. Elle ne veut plus de toi, elle ne veut plus de toi. Passe à autre chose. Passe à autre chose et laisse-la refaire sa vie tranquillement. Qu'elle soit vierge ou pas, que tu l'aies connue vierge ou pas, on s'en fout. Et le pire, le gars qui dit que dafa fekk fa ndaw dafay yaatu ni péage Dakar yow yaay dooméram ah de rien xale bu góor bi ko wax yow yaay dooméram yow jigéen juru la yow yaay mbaam xuux yow doo dara te comme Cheikh Yérim Seck moo la génn loo wax loola man su may attaqué Cheikh Yérim Seck laa attaqué te barki Seydina Mohamed man Astou gi ma xam bu ma ko génnewee Macky Sall bu dem février day toog ndax cas bii du ko fi bàyyi di dem xam nga président février la war a dem delloo réew mais du dem ndax cas bi bu ma ko waxee barki Seydina Mohamed li ma xam ci république bi dafa bëri te Cheikh Yérim Seck rek li ma la xamal bu ma ko waxoon fii toj donc laissez cette fille tranquille, laissez Astou Dione tranquille. C'est tout ce que je demande. Et je dis à Fatoumata Tampi là de s'occuper de sa fille qui passe son temps dans les auberges ici. Sa doom ji téye ko mu ngi ci auberge Sénégal Ndiaye bi foo leen fekk fa caba téye sa doom ji nga yar ko taloo sa doom taloo sa njaboot yaa ngi tëri yow politique doo ci am dara yow Sénégal fii politique doo ci am dara parce que tu sais pas ce que tu dis déjà tu n'es pas intelligente jongo tu sais absolument rien de ce que tu dis dangaa bëgg a bokk mais du noonu ngay bokkee man mii maa la gën a jàng yow jàngoo dara amoo diplôme tu peux même pas te prononcer en français tu ne sais rien du tout you can say nothing and you represent nothing. Tu n'as pas d'employé, tu participes pas au développement, t'as rien, t'es juste une tarée perdue. Donc je vous dis là, vous là, votre bande là, si vous arrêtez pas là, je vous donne 24 heures. Si j'entends encore un autre live TikTok ou whatever, ma dégg ko man damay génn avec mes preuves teg ko wax di jeex parce que man j'en ai marre yéen ngeen nekk dañ la cee bàyyi yow Fatoumata Tampi ku wax nga génn wax dafa sa gémmiñ gu rëy gi ku génn nga wax yow noo mel sax Fatoumata Tampi yow noo mel ak loo fi am yow lan la fàtte nga nit ñi yow coow bu ne yaa ngi si yow doo liggéey sa doom ji caba nga xam ne wàllu lundi mardi mercredi jeudi vendredi caba 18 ans lañ ko ëmbal xamoo kuy bàyyi doomam yow doo lijjanti loolu Fouta Tampi yow da nga fàtte ne yaa ma ko waxoon ah putain on en a marre quand même on en a marre ah moi j'en ai marre li ma xam dafa bëri ah ndax yow rek yaa fi am problème location di génn ñu lay ketal loolu yow da nga ko fàtte da ngay am sutura ndax yow mënoo rëy làmbiñ te mënoo fay sa location si nga nit ki boo bëggee mel ni Nabou Dash. Excusez-moi hein, le live a coupé parce que j'ai eu des appels, on m'a appelé hein, j'ai eu mon frère m'a appelé, il m'a demandé de me calmer, il m'a demandé de ne pas rentrer dans des détails, mais moi je ne vais pas reculer. Je répète et je redis et je le répète. Man dama bëgg xam ba xam man ci réew mi laa dëkk don j'ai chaud ouf ici j'ai chaud j'en ai marre moi mu pas allumer la clim parce que y a le petit qui dort là j'ai chaud moi je dis que ci dëkk bi laa dëkk et je vais voir si dëkk bi Sénégal bi ñu nekk Sénégal bi am na loi wala amul loi et je n'ai pas peur parce que je ne vends pas la drogue je ne suis pas une drogue dealeuse je ne suis pas une voleuse je ne suis pas une menteuse je ne suis pas une escroque je n'escroque pas les gens moi je suis pas un escroc féminin, ok? Je travaille, je gagne mon argent à la sueur de mon front. Et je ne me cache pas, d'accord? Si ces gens-là n'arrêtent pas de s'acharner sur Astou Dione,
moi, Nabou, je sortirai tout ce que je sais sur ces gens-là. Et j'en ai marre, et j'en ai rien à cirer de képp ku mu mën a laal. I don't give a damn. Parce que Cheikh Yérim Seck ne doit pas. Vous savez, quand c'est en privé là, quand c'est dans leur maison, dans leur appartement, whatever, moi je peux pas venir dans la maison de quelqu'un venir parler. Mais quand c'est sur internet là, quand c'est sur la toile, attends, boss des ladies, boss des réseaux sociaux, je parle de quoi, de n'importe quel sujet que je veux. Je parle de ce que je veux parce que c'est sur la toile. De la même manière que moi, quand j'expose mon problème, tout le monde en parle et je ne peux pas dire aux gens, parlez pas de moi, parce que man maa génnee problème bi. Mais Astou Dione, man ba ma déggee live bi, Fatoumata Tampi def live TikTok ak benn xale bu góor bi ne Astou ba ko Yérim Seck di takk amul ndaw loolu moo tax mu fase ko, c'est faux et c'est archi faux. Loolu taxul nga takk ko, taxul nga fase ko. te xaw ma sax ba xam am na wala amul ay I don't give a damn. Même bu amoon, ça n'empêche pas le respect que nous femmes nous avons pour Astou Dione. C'est une femme, elle est battante. Astou taxawaaluwul ba futi, Astou nekkul ci resto yi, Astou nekkul ci boîte de nuit, Astou dafay liggéey. Et non seulement tu ne respectes pas la femme, et tu ne respectes pas la femme un jour, cette femme-là qui a un jour été ton épouse. Tu n'as aucun respect pour la femme. Man loolu laa si jàngat. Parce que yow Cheikh Yérim boo amee jabar nga nekk góor nekk kilifa nga jàng nekk un intellectuel, tu sais que ça c'est de la bassesse. Parce que Astou elle a le droit de divorcer avec toi. mën na dem Astou yow Cheikh Yérim Seck gàtt nga, yow gàtt nga, dangaa gàtt. Astou Dione gis na keneen beneen njool dem na mais lan mooy wax jëluy kaa bi ngeen bëgg ko jàpp di ko joxal maajoor indil maajoor lan mooy ndaw. yow sa jabar ba nga koy takk am na ndaw, lan moo ñu ci leer ñun dara leeruñu ci. fii ñu bëri amuñu ndaw dañuy créer fausse hymen, médecin yaa ngi fi dañuy créer ay fausse hymen di defarlu ay ndaw. Donc c'est pas un problème de virginité mais un problème de dignité et de valeur. Tu n'as pas de valeur, tu ne peux pas insulter ta femme comme ça publiquement, ça se fait pas. Tu es un gentleman, tu es un homme et tu dois être un gentleman. Tu dois te comporter comme un gentleman. Xale bi dem na and that's it. Mais cette Fatoumata Tampi là, elle commence à m'agacer parce que elle ne peut pas avoir une fille comme Thiaba qui passe sa vie. Mais Fatou, tu n'as pas vu ta fille? Est-ce que Fatou elle voit sa fille? Est-ce qu'elle a vu sa fille? Binette Diallo, tu sais, ce commentaire, je vais simplement te bloquer et te laisser t'occuper de ta journée aujourd'hui. Tu vois, voilà, je vais te bloquer et tu vas te barrer de ma page. J'ai même pas envie de détailler avec toi. Mais est-ce que Fatoumata Tampi, elle a vu sa fille? Man, peu importe le problème que j'ai, moi, je ne suis pas à la hauteur de Fatoumata Tampi. Man, on me problème de location. Je ne suis jamais venue ici dire aux gens, payez ma location, moi, mamie, d'abord, jamais. Moi, j'ai mes maisons, je suis tranquille. Ok? Et je travaille, je suis tranquille, j'attends mon chauffeur, il vient. J'attends mon chauffeur et je vais me casser, je vais travailler. D'accord? Je suis pas comme vous qui traînez là, vous n'avez rien à foutre. J'ai un truc qui me fait mal et je sors et je le dis, basta. Vos commentaires à 2 balles là, gardez ça pour vous et votre famille et je sais pas où là, allez où vous voulez avec. Mais Fatoumata Tampi, elle doit arrêter. Thiaba n'est pas exemplaire. Thiaba n'est pas, elle est loin d'être une fille exemplaire, Thiaba. Thiaba, là nous sommes le 2 octobre. C'est la rentrée scolaire. Thiaba lijjantiwul saab lijjantiwul big lijjantiwul daal am Thiaba lu lijjanti chicha góor ak appartement. yow mënoo am doom ju mel noonu bu pare nga bëgg taxaw di wax ci ay virginité jàmbur. Faut arrêter. Je demande un mouchoir s'il te plaît. Faut arrêter. Je vous ai dit c'est un avertissement. Si je vous revois encore dans vos détails là, ça va barder, ça va chauffer hein. Macky du dem février de. Février moom tonton Macky du dem fii lay toog rek les cas ndax cas bi li ma xam dafa bëri ci dëkk bi te kenn du ma noppiloo te kenn du ma boole ak ay bandi amul lu xew ku ko def ma dugg fu ma war a dugg man tiitaloo leen ma ragaluma daar am a gangster you better know that. toog fi di débat si nit ñi kii ñàkk fayda ba dee. J'en ai marre, donne-moi de l'eau s'il te plaît. Le chauffeur il n'est pas encore là. Ouais, mais dinaa tardé, je devais aller à la Sénélec pour faire ma ligne là, j'en ai marre. Et je dois m'occuper des fournitures aujourd'hui. Fournitures scolaires avec enveloppe ici. Oh my god. Je prends des commentaires vite fait. Donne-moi de l'eau s'il te plaît, j'ai chaud, j'en ai marre. Elle dit quoi?
moi je suis d'accord avec toi, elle est vulgaire. Oui, mais en fait, c'est même pas sa vulgarité qui me dérange, parce qu'on peut tout être vulgaire ici. Moi, je peux être 10 000 fois plus vulgaire qu'elle. C'est un problème de principe, et c'est un problème de morale, en fait. C'est de la moralité. Parce qu'en tant que femme, d'accord que c'est la politique, ou je sais pas, la politique, peu importe le sujet, ça l'a poussé à faire ça, elle doit réfléchir en se disant que moi, j'ai une fille qui n'est même pas au même niveau qu'Astou. Est-ce que sa fille, là, Tchaba, un jour, elle peut devenir quelqu'un ici avec tout ce qu'elle est en train de foutre là comme bêtise? Comment elle va faire ça? Ou ta fille ne te respecte pas, ta fille passe son temps à t'insulter sur les réseaux. Ça, c'est donc dans la saga, bah, il peut garder. C'est pas comparable. C'est pas comparable. Ça donne du yaro comme les toroxal, du jinti ou l'on de jinti, aïe, c'est du jambu, tahodika live, go live, ma live, man, le projet, mais junior. Moi aussi, dans mes ligues, je ne suis pas comme toi qui attend que le ministre m'aille là, de faire loyer. Man fat mon tout de temps, homolocation. Homolocation, am na wifi. Faut moi wifi là. Mal gëna coupable, mal gëna capable. Téméré junne yoon xam nga ko bu baax. Voilà. Donne-moi mes chaussures. Le chauffeur est là, moi je vais aller travailler. OK? C'était mon coup de gueule de ce matin. Quelles chaussures? Les chaussures noires. C'était mon coup de gueule de ce matin. OK? Et voilà. Je vais laisser les imbéciles débattre sur ma page. Et les intelligents, les intelligents faire l'analyse. Les imbéciles qui vont commencer à parler, oui, Nabouta, si, là. Vous allez tous être bloqués dans des secondes. Oui, voilà. C'est bon, je vais y aller. Non, il n'y a pas les talons, là. Il n'y a pas de talons. Oui, donne-moi les talons, là. Rien à foutre, moi. Moi, je suis pas comme vous. Moi, je suis pas comme vous. Tant pis. Demain, un problème de location. Il y a plein de gens qui me cotisent. I don't give a damn. Ça, tu m'as dit, drug dealer. I don't have damn about the police. Non, madara. Comment vous me dites ça, gars? Ça m'a même écouté. Non, c'est bon. Il y a rien de fait. Trop de gens pour aller au bout. Ils disent, joxal major, andil major, joxal jack, andil demba. Bon. Maman, maman, demain. Je ne peux pas couper, je vais t'appeler tout à l'heure. Si je coupe, ça va repartir à zéro. J'en ai rien à foutre, moi, de ce que vous allez dire. Oui, mais Nabou, Nabou, rien du tout. Nabou, rien du tout. Nabou, rien du tout. Nabou, elle est chez elle, elle n'a pas de location. Amène la clé. Et la voiture? Ouais. Mais oui. Donc quand on s'attaque à moi, là, il faut être prêt. Et juste envie qu'on foute la paix à la fille, qu'elle fasse sa vie tranquille, il ne faut pas qu'on la fasse chier, c'est tout. Et puis elle a des problèmes, là, c'est pas de problème à régler, qu'elle n'a qu'à les régler. Ouais, chez toi, ta fille, elle est là, elle se permet tout, et toi, tu oses parler des gens. Franchement, dama bëgg ngeen écraser ko. J'ai chaud, j'en ai marre.